xaalis mooy yow la nga soxla pour tabax sa kër daanaka téeméer la waaye li nga am yow te moom ko juróom-ñeent fukk la ñu ne la dox diggante juróom-ñeent fukk ak téeméer nag ngay def ba feccali ko loolu lan lañ fi fekk ci réew mi. waaye mu am ñetteelu poñ boo xam ne ci alalu réew mi la ci loo xam ne dañoo waxtaanoon ak suñuy naataango ñu nangul ñu mën a leb lu ëpp li ñu waroon leb xaalis boobu ñu àppaloon ko ne waruñu koo laal fii leeg 2024 jotul waaye ñu ñëw fekk ne xaalis boobu nee na mes ñetti poñ yooyu mooy gën a fës ndax li mu wundu ci nekkinu réew mi dafa bëri moo tax damay jox Al Amin Lo mi nga xam ne mooy jëwriñ bi nekk secrétaire général gouvernement mu faram-fàcce leen liñ fi fekk ci poñ yooyu nga xam ne moom laa wax léegi monsieur le ministre ñu ngi lay jox kàddu gi. jërëjëf monsieur le premier ministre. juróomi weer ci ginnaaw peuple sénégalais yenn nañu yan woon yan ñeneen mooy président Bassirou Diomaye Faye booy yanu nag baax na nga xam lin lay yan lan la looloo tax projet bi ci boppam li ko tax a jóg mooy jubal jubbanti kon nag bu dee loolee la tax a jóg buñ lay yan dara da nga xool ndax lan lay yan ànd naag la nga foogoon ci lan la fa bàyyil looloo tax président de la république joxe dogal ministre des finances ne ko yónnil inspection générale des finances mu xoolal ma juróomi at yu weesu wi alalu réew mi nan lañ ko yore woon ak li ñu fi bàyyil ndax la ñëkk ci dossier passation de service yi mooy joxlante leng yi ndax li ñu fi bàyyil mooy li nga xam ne ni mooy dëgg loolu nag dafa méngoog li nga xam ne ni Sénégal d'accord na ko ànd kook yeneen pays yi mu bokkal Union économique monétaire et ouest-africaine mooy ñi bokk franc CFA daanakaam Sénégal am na loi boo xam ne ni jël na ko ca loi bi li muy wax mooy lii heure bu nu amee président bu keneen remplacé ci ñetti weer yi nga xam ne ne topp na ci prestation de serment mooy jël na lenge yi war naa saytu koppari réew mi war naa saytu budget bi war naa saytu bor yi te loolu lépp dafa war a nekk ci benn rapport bu gouvernement di préparer jox ko Cour des comptes et Cour des comptes am na ñetti weer pour fësal ko pour ñëpp xam li ci ne loolu nag ñi ngi ci ndax ñetti weer yi pour inspection générale des finances liggéey na ci joxe na rapport bi liñ ci gis moom lañ leen di sottil fileek ñu koy tas jubal jubbanti bi li ci son excellence le président de la république teg mooy lii mooy lépp leer goo xam ne sunu digganteeg askan wi la sunu digganteeg ñi niy jëflanteel bitim réew ñi nga xam ne seen kóolite tax nañu indi seen alal ci biir réew mi loola tax itamit bu nu tolloo fii ñu toll war a jël aw sas yanu ko dafa baax ci ñu xam lan moo xew régler compte yi ba mu leer pour mën a xam fu nu jëm ndax loolu dañ ko soxla pour li ñu war a tabax ëllëg ànd kook askan wi muy projet bi ñu teg ko ci yoon woo xam ne ni dëgg la démarré ni ko premier ministre waxe
dëgg ci lay wéye te bis bu yàlla dogalee mu jeex ci dëgg lay doon. looloo tax itamit lii président santaane premier ministre jox ko ndigal ministre mi ñu doxal ko day mbir moo xam ne ni day wax ne fii la ñuy déparé gaa loolu kenn du ne yoon wu yomb la, ndax bu doon yoon wu yomb mën naa am ñi fi jóge def ko, yoon wala wax ne mën naa jur lu ne, waaye lu mënti jur dëgg moom du la xañ leneen lu dul mooy mujj. bi nu xoolee mbir yi li ñu gis lii la, mooy ne bor bi ne Sénégal yoreel na ko nekk na ci ndoddam weesu na lool li ñu bind ci këyit yi. ñaareel ba li ñuy wax déficit budgétaire mooy lan, mooy ne gouvernement bi dana jël impôt, gouvernement bi daña jël droit de douane, loolu mooy xaalis biy dugg ci biir kees gi te ci loolu ci lay faye salaire yi, ci lay tabaxee tëli yi, hôpital yi ak yeneen, mooy ne daal lépp loo xam ne lu ab gouvernement di liggéey la ca la mu jot la, bu paree seet nu mu koy dépensé. suñu réew yi nag li nga xam ne ni daanaka am de suñu réew yi sax ab état boo gis, même état ya gën a rëy am na lu ñuy wax déficit budgétaire, mooy ne ci at mi ngi mel ne 2024 li ngay jot ci diggante l'impôt ak droit de douane boo ko méngaleeg yow li nga war a dépenser da nga gis ne li ngay dépenser moo ëpp la nga yor. loolu la ñuy tuddee déficit budgétaire te loolu da nga ko war a wuti. li xew nag mooy ne période 2019 2023 gouvernement bi buñ ko doon misaal day jàpp ne 1000 francs yu ne man bi ma ñëwee jël li ma war a jël, bi ma ko xoolee yore naa luy tolloog 950 francs, fukki dërëm rek laa wuti ci. bu dee samay dépense ñaari téeméer la ma jot ci l'impôt ak droit de douane toll na ci 950, man fukki dërëm rek laay lebi, mooy à peu près 5% mooy sama déficit. mais ba nu ko xoolee ba xool ko danoo gis ne wàññi nan ko lool ci loo xam ne lu nu nëbb la, ndax au lieu que déficit bi mën a nekk fukki dërëm dem na ba luy tolloog ñaar fukk. loolu nag li muy indi mooy ne bu desul lu dul wax ak ñi nga war a waxal ñu ñëw na la yow kët fu sa déficit toll daanaka am képp ci ñun ku lay leb si da nga seet ndax mën naa fay. te li tax ñuy xam ndax nit mën naa fay mooy ndax lim lay déclarer ci li muy jot ci l'impôt ak douane ak la muy dépenser, est-ce que wax na la dëgg ci li nga xam ne lan moo ci ëpp. loolu nag li feeñ mooy ne gouvernement bi fi jógee daa wàññi yëf yi, daf koo wàññi, mooy ne waxul la xew. bu nu ñëwee ci mbiru bor yi, ndax bor moom képp ku la ko lebal dalay topp seet ndax mën nga koo fay, te lan la koy seete mooy ne ndax yaa ngi yokk say bor. looloo tax bor toujours dañuy xool nan la toll ak alalu réew mi li muy liggéey ci alal ci at mi dañuy xool digganteem ak bor ya. bor bu ëpp la ngay liggéey mooy ne dëkk boobu daanaka am fay bor rek lay dunde, mooy ne day demander ay génération yi ñëw nan ñëw jox fay boru ña nga xam ne ñoom ñoo jëli bor ya. loolu nag buñ ko calculer mooy ne suñuy bor ak sunu alal ji nii nga xam ne danañ ko liggéey cim at, gouvernement bi la mu déclaré woon buñ ko xoolee daf ko wàññi. mooy ne bu fekkee ne suñu alal 1 milliard la, ñu ne ñu li ngay lépp mënul nekk lu dul 700 millions,
loolu le Sénégal tënku digganteem ak IMOA bu dee alalu réew mi 1 milliard la 700 millions waroo ko weesu waaye dafa dem ba bi nu xoolee danoo déclaré woon ne daanaka am ñoom ñi ngi ci 650 millions waaye ban ko xoolee weesu nañ ko presque ñi ngi ci 830 millions misaal la rek mooy ne waxuñu respecté wuñ la lanu tëlal ci charte waaye weesu nañ ko te loolu risque la ci wax ko waaye risque la boo xam ne danañ ko jël ndax ki lay lebal nga ñëw ne ko yow lan la doon wax du noonu loolu dëgër fit la laaj waaye gouvernement bii dafa ne moom duñ ko yan ci loo xam ne teguwul ci yoon muy ñëw ci askan wi jàpp ne ragal na ne ëllëg ku koy lebalaat da nga ragal ba du la wax li xew looloo tax lii ñu wax ko bor yi ëpp na li ñu wax ndax bi ñu ko xoolee boru Sénégal 2023 bii jeex mi ngi toll ci fukk ak juróomi junni milliards yu teg juróom-ñatt téeméeri milliards boo jëloon tey bëgg ko xayma bu yomb rek mooy ne sénégalais bu ne même liir yi danan fay boru 800 000 ba 900 000 francs CFA kër gu ne nga dugg fa bopp bu ne dana fay 900 000 loolu mooy sunu bor Sénégal bu dee këru ñaari nit lañ xam na ne 1 million 800 da ngeen ko fay loolu mooy boru Sénégal loolu nag bi ñu ko xoolee li muy wane bi nu saytoo ba pare mooy ne bor bi nu waxoon ak bor ba ne li ñu gis mooy ne am na junni ak juróom ñetti téeméer ak juróom junni ak juróom ñetti téeméer daanaka am junni ak juróom ñeenti téeméeri milliards yu nu nëbb junni ak juróom ñeenti téeméeri milliards francs CFA yoo xam ne kenn déclaré wu ko fu mu jógee mooy ne rek am na gaa engagement bu ñu jëloon ak ñi nuy seqal àdduna muy bailleur de fonds yi Fonds monétaire international Banque mondiale ñoom dañ lay wax sa budget comme yow da ngaa yori bor comme sa déficit budgétaire mën naa dem lu ëpp dayo da ngay d'accord ak ñoom wax leen ne at mu ne lii laay lebi waaye nag boo leen waxee ne lii laay lebi il faut nga respecter ko weesu nan lan waroon a leb waaye boo ko bindee ñu gis ko binduñu ko loolu nag boo ko xoolee yamul rek ca la ñuy leb yi banques yi sax bokk nañ ci ndax ñoom i tamit lebal nañ gouvernement bi te kenn déclaré wu ko ci këyit yi daanaka am kenn bitim réew lu toll at mu ne juróom benn téeméeri milliards leb nañ ko te binduñu ko boo xoolee juróomi at yi dana bari lool bu dee la ñuy leb ca banque ya téeméer ak juróom-ñetti fukki milliards yoo xam ne leb nañ ko ci banque yi te waxuñu ko loolu li ko gën a firndeel déggoon ngeen fi coow li coowu gouvernement bi dañ koo bàyyil xaalis bu ne gàññ mu yokk ca dem lebi moom la ñuy wax surfinancement rapport audit bi li mu wane mooy ne surfinancement boobu mooy lan mooy ne daaw gouvernement bi dafa ne woon Fonds monétaire international réew bu nekkee ci ay élection dana jafe nga dem lebi loo mën a dundale saw réew kon nag da ngeen ñuy may ñu leb lu ëpp liñ soxla 2023 FMI ne leen naam ay ca mi ngi toll ci juróom benn téeméeri milliards ak juróom yoo xam ne Sénégal leb na ko ne da koy rënk ba déwén bu déwénee comme élection ñëpp a xam ne dana bari luy xew au moins danaa mën a fay ay salaire danaa mën a fay samay bor danaa mën
bi gouvernement bi ñëwee fekku fa dara mooy ne dépensé nañ ko daaw te nin ko waxee bi ñu xoolee fu mu dugg am na ci loo xam ne ni gis nañ fu mu dugg loo xam ne ne awul ci budget am na ci leneen loo xam ne ne ñu ngi saytu ba léegi fan la jaar li muy wane rek mooy ne coow li fi amoon yéen waa presse bi ngeen dégg ko ci surfinancement bi te am ñoo xam ne ne dem nan bay yàq lu ne gouvernement bi mënagul woon a wax ndax bala ngaa wax da ngay teg lépp ci yoon dem xool li ngay saytu waaye ban ko xoolee juróom benn téeméeri milliards yoo xam ne ne buñ ko bàyyiloon gouvernement bi yaakaar naa dana bari lu yomb defuñu ko looloo tax gouvernement bi mu ñëwee dégg ngeen fi coow ne danoo lebi ji nu ñuy def ndax danoo ñëw ne nu dencal nañ leen fi luñ fa fekkul kon nag il fallait que dëkk bi continuer dox ci la gouvernement bi dem lebi ba yenn journaux yi di wax ne ñun danoo commencé bàyyil nañ ñu fi yamuñu ca dancaa yokk déedéet fekkuñu fi dara ci loolu lii nag ku ko wax war nga mën a xam ne ne am na lum la mën a jural waaye xaaruñu mu jural ñu